man maay Serigne Abdoul Ahad Ndiaye. maay le nouveau secrétaire responsable de cellule bu ñuy doog a fal léegi nii tout à l'heure de la cellule de Montagne Ouest. donc ci Pastef man actuellement ci bitim réew France par exemple man maay seen responsable de tout ce qui est IT information technology mooy informatique ak digitalisation. Au niveau national peut-être au moins ay responsable national waaye maa ngi bokk ci benn commission bu ndaw boo xam ne moom mooy réfléchir pour mettre en place le nouveau secrétariat à l'IT et à la digitalisation nationale. mais sama responsabilité au niveau Pastef mi ngi doon yem ci bitim réew dama ni nag sama rakk yi nga xam ne ñoom laay fekk ci quartier bi tout le temps damay waxtaan ak ñoom ci Pastef et damay gis ni saa yu ma waxtaan ak ñoom avec l'acte 3 de la décentralisation bi nga xam ne si nii Sénégal mi ngi ko tàmbali depuis ay at ba jamono yi 2013 ñu def voté loo xam ne si ni mooy tax ñu dëggal ko Sénégal li mu ci jublu mooy Sénégal rendre nañ compte ni daanaka ay pôle de développement musutu am ndaw ñi dañ daan jóge si suñu dëkk yi surtout ñun ay Louga leen dañ daan jóge fii di bàbbeeku di dem bitim réew di liggéeyi bu dee boo demee ci dëkk yu mel ne Kaolack dañuy bàbbeeku di dem Ndakaaru nga gis ni tey Ndakaaru difficulté femmes yëpp ñàkk attan population ba fa nekk moo ko waral ndax ndox mi mënut a doy route yi mënut a propre et cetera da ko waral mooy attanuñ ko léegi nag li ñu jublu ci loolu ñoom gars yi ak waa Sénégal ak borom xam-xam yi dëgg-dëgg nañ ko wax li ñu ci jublu mooy fexe ba ay dëkk yu mel ne ay Louga dëkk yu mel ne ay Kaolack dëkk yu mel ne ay Ndar ñu am une autonomie financière am une autonomie de gestion et cetera moo tax ñu def acte 3 boobu noonu te Louga nag li ma doon wax sànq mooy damay gis ni dañu hérité benn système de gouvernance en tout cas au niveau local boo xam ne ñi fi nekk du ma ni dañoo manque de compétence wala dañoo jàmbaarul ndax ay jàmbaar lañ ndax am naa ci ñu bari ñoo xam samay waay lañ et cetera samay xarit lañu am nañu jàmbaar gi am nañu bëgg-bëgg gi waaye li ci nekk mooy parfois dañ dul am l'information ak la formation qu'il faut parce que dama koy wax sama benn waaye ma ni ko actuellement am na ay structures yu ñu tuddee yoo xam ne ils sont prêts à être des partenaires de développement avec des collectivités territoriales avec des collectivités locales te waa dëkk bi sax duñ leen solliciter au contraire ñoom dañuy xaal man am naa si ñoo xam ne samay xarit la ñoom ñu jiite ces organisations internationales là te dañoo bëgg am ay partenaires yu ñu liggéeyal au niveau local te duñ gis kenn en fait dañ naan ñoom duñu gis sax koo xam ne ñëw na fa di wax ak ñoom day nag dafa jaadu ñun ndaw li ñi nga xam ne jàngi woon nañu am xam-xam am jàpp ne am nañ tuuti xam-xam peut-être wala xam tuuti ci àdduna ni muy doxee ñu indi suñu contribution ci loolu moo xam dañ koy defee avec Pastef moo xam dañ koy defee avec ñu fi ne mais l'essentiel ñu Louga moo ñu ñor